xanaa di amaan mbégte rek ci bés bi nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Moussa Walo doonoon kenn ci jàmbaari borom Sam waaye doonoon kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi doonoon ñaari xalifa Mamour Diarra Mbacké borom Sam ki nga xamante ni nit ñi doon kaamil ci boppam ba mu egg moom doxe fii ba delloo fekk Serigne Touba jëppaloo ko kooku la ñuy màggalee bis bi tey di koy déglu Serigne Guèye sama yaakaar ëllëg nga xam ne ginnaaw yàlla tey baax ma doon ko moom la wax dëgg yàlla ñoom ci mbégte loolu di bis boo xam ne ñor nañu loolu nag daaw lañ ci commencé wax dëgg yàlla di ci yëngu te ku ne gis na ni mu demee wax dëgg yàlla ñu ciy sant yàlla bu baax ñaan mu yàgg loolu nag waaw ci gën a bëgg a sant sëñ Guèye rek di wax ne lépp moom la lépp lu may jéem suba ba ngoon ginnaaw yàlla sëñ Guèye Mbacké kon maa ngi ngeen sama borom doon ay leeram façon ci barkeem di ñaanal sëñ Mbacké mi nga xam ne tey moom di jëm Serigne Cheikh Moussa Walo suñu borom dugal si kaw fanam wéral ko ba li nga xamante ni boo jëlee yàlla maam yi béwatu nañu bu eggale ko di ñaanal taalibe yëpp nag luñ man ren bu déwénee ñu mën du ko salaamaaleykum wa rahmatulah di sant tamit nag aussi internet Bichri TV bi nag ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci liggéey bi di wane mboolem lépp loo xam ne waa kër Serigne Touba ñu ngi koy def wala waa kër moom El Hadj Malick sax ba mu kenn fépp foo xamante ne nii diine ma ngi fay dox ña nga fay def bay seen waar ñoom ñu ngi leen di ñaanal télé bi doon ay télé macha allah